tey ci bés bi tey di leen jagleloon leen waxtaan ak won leen li ñu nar ci Léopold Senghor bu liggéey bi paree, li ñu nar ci Eli Manen Fall bu liggéey bi paree, li ñu nar aussi ci Lamine Gueye ak Aliou Sitoyen Diatta muy lëkkaloo bu Sénégal lëkkaloo ak République Populaire de Chine. Ñu war ñu gunge ci defaraat infrastructure sportive yooyu. Gis ngeen léegi li ñu leen woon ci Léopold Senghor nga xam ne dinañ koy transformé totalement, def ci lu toll ci 2 milliards ci franc CFA, mu nar am ay ascenseur, am yeneen i commodité comme ni ñu gis ci Stade Abdoulaye Wade. Loolu lu am a am solo la pour sportif Dakar yu mais sportif Sénégal. Njiiti réew mi lim ñu digal mooy nañ ci gaaw liggéey ci liñ ci war a liggéey, parce que Sénégal nag toll na foo xamante ne xalaat na mun a organisé fii ñu jëm li ñu tuddee Coupe d'Afrique des Nations du football bu Seigneur. Bu loolu wéyee it am na luñ leen fi woon muy ñëpp xam nañ ne suuf si wër Léopold Senghor ñu nga fay def yu def fa ay li ñu tuddee ay garage yu mécanicien, ay ñu fay jaay yeneen ak yeneen loo xamante ne méngowul ak sécurité stade boo xamante ne dañ fay jongante. Ñu xalaatoon ci projet ba moom won leen ko, mooy projet bu am solo boo xamante dañ fa def centre d'accueil pour ay ndaw, def ci fu ñuy defee entraînement lutte, def fu ñuy defee yeneen i entraînement, waaye fu ñuy tàggate yaram ci basket, handball ak yeneen, ba nga xamante ne lépp wàllu tàggat yaram dina occupé espace bi. Day permettre non seulement ndaw ñi nekk Grand Médine, ñi nekk Patois, ñi nekk Parcelles Assainies ba Guédiaway ak feneen, dinañu fi mën di ñëw di fi def tàggat yaram. Loolu it di projet bu am solo bu ñu xayma ci 4 milliards. Commencé nañu inscription yi, def ci 5 millions d' abord pour que mun a démarré, nekk phase bu njëkk ak beneen phase bu ci tegu, bu paree li ñu leen won noonu la war a mel. Waaye bu loolu wéyee it war nañ leen li nga xamante ne mooy fi Marouise Ndiaye jëm, parce que Marouise Ndiaye bu ñu waxee basket Sénégal il faut ñu tudd ko, muy salle bu am solo boo xamante ne ci taarixu basket bind na ci lu bare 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 bare. Am nañ Dakar Arena waaye jaaduwul it ñu seetaan Marouise Ndiaye, moo tax ñu engagé liggéey boobu. Am na inscription bu 300 millions, mais maquette bi moom la ñu wane léegi ñu ngi ci liggéey bi pour attribuer ko et continuer liggéey bi ba nga xamante ne suñu li ñu namm paree dina mucc ay dina mel ni nga xamante moom lañ leen woon. Waaye Sénégal yemul ci loolu. Da ngeen di xam ne dañuy dem ci Jeux Olympiques de la Jeunesse 2026. Ñu war a defaraat li nga xamante ne mooy Stade Ibamar. Xam naa ne daje nañoo bailleur de fonds yi ak comité olympique liggéey nañ ci lu am a am solo, ba nga xamante ne dinañu ko soppi soppi complètement xar kanamu Ibamar Diop. Bu ñu koy defar it dinañu defaraale li ñuy tuddee le tour de l' muy piscine olympique, parce que foofu la ñuy jongante li jëm ci natation. Kooku it dinañ ko defar ba nga xamante ne day répondre aux normes internationales. Am na liggéey it bu ñu war a def ci biir caserne Sambar Djeri Diallo, parce que xam ngeen ne équitation fa la ñu koy defee ak yeneen jumtukaay yi. Kon bu ñuy xool Sénégal dañ koo soppali chantier ci wàllu infrastructure sportive, te ni ñu koy defee Dakaru noonu la ñuy góorgóorloo it ci yeneen région yi pour jàppale leen, jàppale ndaw ñi ñu am fu ñu tàggate yaram. Loolu nag bu mënee am, parce que dañoo am président boo xamante ne mu ngi ñuy déglu ñun ñuy acteur sportif yi te di andi saafara ci suñuy jafe-jafe. Tàggat yaram nag kenn mënu koo def mel ci ni nga ci war a mel, te amoo foo ko defee surtout mu mucc ayib. Loolu moo waral tey ñu dugg ci façon infrastructure sportive yi, parce que bu ñu jëlee Léopold Senghor na mu bindoo na le danañu ko soppi ba nga xamante ne ku fa nekkati ni ngay toogee Stade Abdoulaye Wade noonu ngay toogee fi nga xamante mooy Léopold Senghor, mooy ku ci nekk di nga toog ak sa chaise. Li ñu ciy ñaan rek mooy ni ñu ko defee arène nationale di ci gis lu ñu naqari, duñu ko gis ci beneen infrastructure sportive. Mooy koo xamante ne bu xolam xol bi naqaree tuuti rek mu fa mu toogoon lay buddi sànni. Defe naa ne loolu it dina ci jàngat bu am solo. Yow directeur bi jiite wàllu infrastructure sportive il faut ngeen xool ak entreprise bi pour ñu def fa loo xamante ne du yomb nit ñëw rek dévisé ko sànni, parce que boo nekkee boo dajeeg lu la naqari da ngay uti pexe. Pexe yi ñu war a wut mooy nañu changer structure yi nga xamante moom la ñu toog, na nekk plastique yu gën dëgër, mais na nekk loo xamante ne nit du ko mën a dévisé ni rek, wala mu mer rek xëcc ko di ko sànni fenn.
lolou def na ni war nañu jangam lu am solo li ci dess nak moy sante len yeen ñep gërem len di len jox rendez-vous ci kanam tout ci 17h ci musée des civilisations parce que li nga xamantene wër nañ ko ba Sénégal nekké Sénégal ba tay yalla jaglel ñuko wa Dakar guiss nañ ko mais wa banlieue bi gissaguñu ko wa ñi nga xamantene moy région yi gissañu kuñu ko té kilifa réew mi dafa santané ko comme ñun ñep ñoo ci am banex ñun ñep ñoko doon wut ko ñu jégel ko population yi dem ci capitale régionale yi accompagner len won len ko et puis andi ci aussi ak sportif yi ak artistes yi woné né Sénégal ben la équipe nationale ñep la soxal équipe nationale ñep ñoko bok motax tournée bi gouverneur yi ñokoy organiser su ko défé caravane bi bu fa démé andi ci gouverneur yi andi ci toutes les autorités ñu mën ko won l'ensemble du peuple sénégalais kon ñu ngi leen di sant leen gërëm salam ay garage yu mécanicien ay ñu fay jaay yenen ak yenen lo xamantene mengowul ak sécurité stade bo xamantene dañ fay jonganté ñu xalaatone ci projet ba mom won leen ko moy projet bu am solo bo xamantene dañ fa def centre d'accueil pour ay ndaw def ci fuñuy defé entraînement lutte def fuñuy defé yeneen entraînement waye fuñuy tagaté yaram ci basket handball ak yenen ba nga xamantene lepp walu tagat yaram dina occuper espace bi day permettre non seulement ndaw ñi nek grand médine ñi nek padoua ñi nek parcelles assaini ba guedjo way ak fenen dinañu fi mënd di ñew di fi def tagat yaram lolu it di projet bu am solo bu ñu xayma ci ñent milliards commencé nañ inscription yi def ci jurom ben témer million d'abord pour que mëna démarrer nek phase bu ñëk ak benen phase bu ci téggu bu paré li ñu leen won non la wara mel waye bu lolu wéy it won nañ leen li nga xamantene moy fi Marouis Ndiaye jëm parce que Marouis Ndiaye bu ñu waxé basket Sénégal il faut ñu tuddu ko muy salle bu am solo bo xamantene ci tarixu basket bind na ci lu bare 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 am nañ Dakar Arena waye jaaduul it ñu sétan Marouis Ndiaye motax ñu engager liguey bobu amna inscription pour 300 millions mais maquette bi mom lañu woné légui ñu ngi ci liguey bi pour attribuer ko et continuer liguey bi ba nga xamantene suñu liñu nam paré dina muccu ay dina mel ni nga xamantene mom lañ leen won waye Sénégal yamul ci lolu da ngeen di xamné dañuy dem ci Jeux Olympiques de la Jeunesse 2026 ñu wara défarat li nga xamantene moy stade Ibama xamna ne dajé nañu bayer de fonds yi ak comité olympique ligéy nañ ci lu ama am solo ba nga xamantene dinañu ko soppi soppi complètement harkanamu Ibamar Diop buñu koy défar dinañu défaralé liñuy tuddé le tour de l'eau muy piscine olympique parce que fofu lañuy jonganté li jëm ci natation koku it dinañ ko défar ba nga xamantene day répondre aux normes internationales amna liguey it buñu wara def ci bir caserne Sambar Djeri Diallo parce que xam ngeen équitation fa lañu koy defé ak yenen djumtu gay yi kon buñuy xol Sénégal dañ ko soppali chantier ci walu infrastructure sportive té niñu koy defé Dakar non lañuy gorgorlo it ci yenen région yi pour jappalé len jappalé ndaw ñi ñu am fuñu tagaté yaram lool nak bu mëne am parce que dañu am président bo xamantene mu ngi ñuy déglu ñun ñi acteurs sportifs yi té di andi safara ci suñu jafé jafé tagat yaram nak kenn mënu ko def mel ci ni ngi ci wara mel té amo foko défé surtout mu mucc ayib lolu mo waral tay ñu dugg ci façon infrastructure sportive yi parce que buñu jëlé Léopold Senghor namu bindo na lé danañu ko soppi ba nga xamantene ku fa nekati ni ngay togué stade Abdoulaye Wade non ngay togué fi nga xamantene moy Léopold Senghor moy ku ci nek di nga togg ak sa chaise liñu ci ñaan rek moy niñu ko défé arène nationale di ci gis luñu naxari duñu ko gis ci benen infrastructure sportive moy ko xamantene bu xolam xol bi naxaré tuti rek mu fam togon lay buddi sanni défé na né lolu it dina ci jangat bu am solo yow directeur bi jité walu infrastructure sportive il faut ngeen xol ak entreprise bi pour ñu def fa lo xamantene du yomb nit ñoo rek déviser ko sanni parce que bo nekké bo dajé ak lu la naxari da ngay outil pexé pexé yi ñu wara wut moy nañu changer structure yi nga xamantene mom lañu tok na nek plastique yu gën deuguer mais na nek lo xamantene nit du ko mëna déviser ni rek wala mu mer rek xëc ko diko sanni fa lolu def na ni war nañu jangam lu am solo
li ci dess nak moy sante len yeen ñep gërem len di len jox rendez-vous ci kanam touti ci 17h ci musée des civilisations parce que li nga xamantene wër nañ ko ba Sénégal nekk Sénégal ba tay yalla jaglel ñuko wa Dakarou gis nañ ko mais wa banlieue bi gisaguñu ko wa ñi nga xamantene moy région yi gisaguñu ko té kilifa réew mi dafa santané ko comme ñun ñep ño ci am banex ñun ñep ñoko doon wut ko ñu jégel ko population yi dem ci capitale régionale yi accompagner len won len ko et puis and ci aussi ak sportif yi ak artiste yi woné né Sénégal ben la équipe nationale ñep la soxal équipe nationale ñep ñoko bok motax tournée bi gouverneur yi ñokoy organiser su ko défé caravane bi bu fa démé and ci gouverneur yi and ci toutes les autorités ñu mën ko won l'ensemble du peuple sénégalais kon ñu ngi leen di sant leen remercier.